faslun bi ab dog la fil adani ci noddu wal iqamati ak liqam mi ñew nak ci nodd ak liqam innal adana naka noddu sunnatun sunna la mu akkadatun buri buñ feddali di kulli masjidin ci bépp jàkka waqiitum yàlla na fegaleef leen mafsadatan ab yàqu-yàqu waqiitum mafsadatan daaneel way la ak ñaan la yàlla na leen fegal ab yàqu-yàqu daa wax ne noddu sunna su dëgër la ci fépp fu néegub yàlla nekk rek doonte jàkka yi daa jege itam luñ jege rek bu waxtu julli jotee ñu noddu yëgle ne julli ki jot na loola sunna su dëgër la wa xamsatul ahkaami juróomi àtte ya taatar yi danañu ko gaar siwal ibaaxat ndara ibaaxa ak daganal lay firi xudoo jàpp leen tambihi sama yeete nodd goo xam def ga ak bàyyi ga ñooye moo amut waaye boo weesoo googu rek moom am na nodd gu war am na gu araam am na ku ñu sib am na ku ñu sopp moom lay bëgg a wax moo tax mu ne wax yee ñoom al wujoobu moo di war ga wal karaahatu ak sib ga al xaraamu ak aji araam wal nat bu ak sopp ga wa tafsilu teqale ga nag yi at yi dana dikk fi nizaami ca way wax kon nee na boo génne ibaaxa yéen tey des kon am na nodd gu war mënta ñàkk am na nodd gu ñu sib nga xam ne bañ ngaa def moo gën def ga am nodd gu araam nga xam sañu su koo def am nodd gu ñu sopp nga xam def ga moo gën bañ ngaa def mooy safaanu bañ sib yejj bu dana war moom noddu fil misri ci njënde kifaayatan mbir muy fardu kifaaya nee na bépp dëkkub lislaam bu mag rek fardu kifaaya la bu waxtu julli jotee ñu dégg nodd jib fa mu wane ne ñooña ña nga ci lislaam génnuñu ca waaye dëkkub lislaam bu mag waxtu julli ñëw te dégguñu fa genn noddu day nuru ak génn ci lislaam moo tax fardu kifaaya la dëkk bu mag moom lu mu néew rek na fa noddu jib bu waxtu julli jotee kama sunna ni ki sunnaaleef ko kifaaya ta mbir muy kifaaya li masjid yi ñeel jàkka sama ju yëkkati ko na ni mu amee ci farata nga xam ne am na faratay jëmm ju ne am fardu kifaaya nga xam ne bu ca ñenn ñi taxawee rek mu doy bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bakkaar noonu la amee itam ci sunna yi dana am sunna boo xam ne kenn ku ne yaa koy defal sa bopp waaye kenn mënu la koo defaale mel ne buñ ne jullig wetar maanaam rakka wetar buñ ne sunna la kenn ku ne moo koy defal boppam kenn mënu ci yóbbaale kenn sunna kifaaya nag mooy lu mel ne nodd mi mu wax jàkka ju ne bu waxtu julli jotee rek ñu nodd fa sunna kifaaya la mooy bu amee ku nodd rek dal nay doy waaye nag waruñoo seetaan néegub yàlla waxtu wa jot kenn yëkkatiwu fa ak nodd jamaaxatun mbooloo tatlub moom dana sàkku xayraxaa kudul moom walaw fii safarin ak doonte ci tukki la sunna leef na nodd la xaañeel ko fii maa ci la nga xam ne rawaw nett nañ ko nee na mbooloo moo xam ne ñu dajaloo ci béréb te jàpp ne buñ noddee faaw dana am kuuy si moo xam ne ñoo nekk garabu penc moo xam ne ñoo nekk ci marché ba moo xam ne ñoo nekk ci tukki ñoo ci yemoo fekkee mbooloo mi jàpp ne daal moom bu noddee am ku wuy si rek moom kon sunna la ñu noddu bu dee mbooloo moo xam ne jàpp ñu ne kenn dara wuy si nit ki ñañ tëj kaso nag ñu nekk ci kaso ba waaw ñooñu moom kon duñu sunnaal ñoom ñu noddu su ma nuddi ba topp soppeef na ko li ma ñeel koo xam ne fii safari nekk na ci ëpp tukki lam yat talit mbir moom sàkku wut si waaxu gudul moom fas dan mbir moom yi kenn aw jamaaxat wala muy mbooloo kuy tukki muy kenn muy mbooloo ñoo ci yam te it dañ ko tudde tukki rek waaye génn sax dem ca tool ya wala muy sàmmi yépp ci la bokk daañu sopp waxtu ji lu jotee rek moom moomee ci tukki ba mbaa moom moomee jëm ca tool ya na nodd rek nodd ga lu ñu sopp la moo xam kenn la moo xam mbooloo saa yu xasee génn daal bëgg nañ fu ko waxtu julli jotee doonte xam na ne bu noddee kenn du ko wuy si it rek na nodd ga
lu ñu sopp la kon nodd guñ soppa ngoo ko wa haramahu aramal nako man ka nga xamne yuf ci dana ubbe moy tontu laaj tay ci walu l'islam aramal nako li ci was sabah ñel kudul suba xam waxti ñeek waxtu wa wali nisa ak ñel jigen ña amna yaari nodd yo xamne yu aram lañu genn ga moy nodd ci waxtu wa jotul a nodd de yegle ne waxtu julli jotna kon boko defé te jotul rek wax lu amul la koku aram na julli suba rek lañu maye ñu noddal ko nodd gu yété té du té sax bu waxtu joté deug deug ñu noddaat noddu deug deug ñaar ba nak moy jigen noddu jigen dañu bañ kaddoom yëkëti ko ba gis nga sax mom bu li xam ba bu li xamé da koy wax ci suuf kon jigen noddu aram na wa kariho sib nañu ko li salati nafli ñel di lig nafila walilati ak ñel ga nga xamne faata trawna kama fi naqli na mu nek ci taxal ga kon noddu guy siba ngoko manam julig nafila ba julig gu bokku tok farat rek sib nañ ko won noddal batay gep julig go xamni waxtu xass na jall dañ koy fay rek way waxtu wa jall na sib nañ ko noddal amal jamaat dal mbolo ma allati ma nga xamne lam tatlub sakul kanen fi hadarin ci ak teew boole ji falam yun dap soppeful nodd lahum ñale xam nga da nga waxon ni mbolo mom buñu génné di tukki mo kenn di génn tukki ñoy mo ci tukki bo waxan nañ doon dem toll yi mom rek sopp nañ waxtu julli joté nga noddu mu waye mbolo mo xamné nekkuñu ci tukki te japp ñe buñu noddé kenn dina ñëw nek ni mako misalé won légui ci ñan tecc ci kasso ba waaw ñoñu mom soppuñ ci ñoom ñu noddu bi sharti in lam yatawaqqaf ci sartum nak dem taxawut sama fofé i'lamu ghayrihim yegalu kudul ñoom bi ci mom noddu ga fa ni am kon amul morom lu may na nga xamne dañ ko tam ñoom mbolo mu diko def ba nga xamé ni ñoom lañu déglu ci xamé ci waxtu julli jot naam det donte yow kenn nga ci sa kër tamu ngay nodd waye bo xasse tamal ni sa nodd ba yow lañu déglu ci waxtu julli joté da ngay don kenn mo nga don mbolo ñoo ci yemo fekke dem ni balay sukkandiko ndax tamal nga ko nit ñi ci yeglé julli gi bu joté kon sey bo diko def wana da bo sopp nañu hikayatul azani netali nodd ga li sami ñel aji dégg la ho ñel ko bila tawanin lu yeex li muntaha shahadatayn ba ci yamukaayu yaaru séré ba ci yamukaayu yaari séré awal nañ ci ak ñel ben tasniyatan ci ak ñaarel min khayri tarjiyan ci lul ak delto jalago feñna sopp nañ bo déggé ci noddu lu wax rek nga wax ko ba wax yaari ashhadu wax bu jëk bi bu ko tambali wax waxu kawé ba nak wax ba gëna kawé muy bu ñaaral ba nak nga bayyi netli bi bu dé ci yoon malik mom ki noddu bu né allahu akbar nga wax ko waxaté nga wax ko bu né ashhadu an la ilaha illallah nga wax ko bu ko waxaté nga wax ko bu né ashhadu anna muhammadar rasulullah nga wax ko bu ko waxaté nga wax ko bu yëkëti ka doom ci kaw nak di bagu wat ashhadu nak fofu ngay bayé yow fofu ngay bayé netli ba waye nak sopp nañ bu yëkëté ashhadu an la ilaha illallah ci kaw nga wax né shahidtu bima shahidta bi raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula su yëkëti waté ashhadu an la ilaha illallah yewit nga waxati lolu bu yëkëté ashhadu anna muhammadar rasulullah ñu sopp nga wax shahidtu bima shahidta bi marhaban bi habibi wa qurrati ayni muhammad ibn abdullah sallallahu alayhi wa sallam bu yëkëti waté ashhadu anna muhammadar rasulullah yewit nga waxat lolu su waxé hayya ala salah ñu sopp nga wax ne marhaban bil qa'ilina adlan marhaban bis salati ahlan wa sahlan su ko waxate nga waxat ko su waxe hayya halal falah ñu sopp nga wax la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim budé noddu suba su waxe as-salatu khayrum minan nawm
ñu sopp nga wax sadaqta wa bararta wa ahsanta wa anta khairul qailin su ko waxate nga waxat ko bu ne allahu akbar nga wax yewit allahu akbar bu ko waxate yewit nga waxat ko su daanele la ilaha illa allah nga ne la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir daldi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te boko mané defé as-salatu al-ibrahimiyatu mo ci gën soko mënu no julé ci mom rek baxna nga doli ci nak allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati sayyidana muhammadan al-wasilata wal-fadilah wad-darajata ar-rafi'ah wa bihazfu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad xeyna it ñu wax wa bihazhul maqamal mahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad wana da bo sopp nañu istiqbala man jublu qibla ka nga xamne yu azinu dana noddu illa li isma'in dara ngir ak deggle kama qad bayyano naka ñu ko birele bokku na ci lañ sopp ci noddu boy noddu nga jublu qibla lu may da nga bëgg nak wet yépp déggu ko kon man nga wëreelu bo yëkëté sa kaddu wax ci wet ge wëlbati ko waat wax ci wet ge doon nga wëlbati ko jëm soowu sax wan qibla gannaaw it da nga bëgg ñu dégg rek du wañu dara waye nak bu dé jamono xam rajo am na mom bu fekkee ci rajo ngeen noté mom haut-parleur yi mom du aajo wo ngay moy qibla man nga jublu qibla ndax mom bu soobé yalla kaddu gi dana sori nañ ko bëggé ka sayyiti niki aji xumbu kaddu murtafihin ku aji yëkëti ko sayyid dañoo jublu ki noddu kaddu xumbu te neexam mané bolé yoy yar mo ci gën waye nak bu fekkee ne kaddu xumbu neexutit té bu waxé baat na wara doon rek sunna ci amna murtafihin di wax nak moy mu taxaw ci lu yëkëtiku taxaw bu taxawé ci lu yëkëtiku day tax kaddu gëna sori waye lool nak bu dé radio yi nga xam ci ngay noddé bu ci radio haut-parleur ngay noddé mom say bo taxaw fa nga taxaw du aajo nga yëk ci kaw ndax bu soobé yalla mo dana ko jottane waye bañ daan nodd non nga xam ne yoro radio nak kon mom nga taxaw ci ay mooluñ tégalé ba leneen lu kawé dal moy gan zi tuhurin ku di borom gu laab dañu bëgg boy nodd fekk nga amuk laab waye nga nodd fekkul nga amuk laab du té nodd ga baax sax waye tamuñ ko wa qa'imin té aji taxaw illa li ajri huzurin dara ngir ngant yo bëgg boy nodd nga taxaw té baña tok lu may da nga am ngant nak taxaway bi yombu la kon man nga tok nodd wa jawweso daganal nañu azana ama nodduk aji gumba silmaxa ak noddam wañuul dara daga mom dana mëna xam waxtu rek dara neegu ja wa kasaliki ni tahaddudul muazzinina limu ko way nodd ya waxi sa jàppeef nako ñay noddu limu ëpp kenn wañuul dara su fekkee du timis nak ñay noddu bu ñu limo ñu kenn kennoo mo ci gën kenn noddu daanel jox keneen kenn noddu daanel jox keneen teewul nak man nañu andando waxando way bu baan waye nak su boba bu kenn deglu sama rom dañuy bañ ñu def ko ne ni ñuy jàngé jàngum yëkëti di bëgg seeni kaddu yemo di daano no déedéet fekkee daal dañoo àndandoo di noddu moom di waxandoo kenn ku nekk day jàpp sa noddu bopp rek fexe ba baadiya jub doo ca bàyyi dara wa jawweesoo daganal nañu ay don ba tey tarattubahum seenu toftaloo illaa li maxribin dara ñeel timis faqat dong indahum fa ñoom ni nu waxe woon léegi mooy noddukat ya bu ëppee kenn te du timis la ci gën mooy ñu kenn kennoo ta baña àndandoo di waxandoo waaye nag bu dee timis moom timis waxtoom dafa gàtt la ci gën mooy kenn rek noddu su fekkee nag dañoo bëgg a def mbooloo ñaar mbaa ñett kon dañuy waxandoo rek benn yoon
te kenn ku ne sàmm sa noddu bopp baña déglu sa morom ay buñ fa jàkkee bëgg tégaloo ci timis kenn noddu jox ke rek man na ñu yeexé timis ja min khamsatin tambalé juroomi noddu li hashratin ba ci fukk fi dhuhri ci tisbar wa fil hisha ak ci gee wasut ak suba doona nu ko ci lu wéddi ñene bu dé tisbar ak gee ak suba mom li mu noddé man na mat juroom ba ci fukk te du wañi dara wal hasru takusan jawwasa taganal na la hañel ko al anjabu tanef ya jima ñet li hayin ba ci juroom qalahu wax nako al khattabu khattab takusan mom neena borom xam xam neena mas nako noddal li tambale ñet noddu ba ci juroom wa sahibul madkhali borom téré biñu wax madkhal zakara tuduna li dhuhri ñel tisbar jawasa hashratin daganu fukk li khamsata hashara ba fukk ak juroom neena borom madkhal ibnul hajj neena tisbar mas nako noddal la dalé ci fukki noddu ba ci fukk ak juroom wa xalte mu wax fil hasr ci takusan wa fil hisha ak ci gee min salasat tambale ñet li harfil hay ba ci arafu juroom mom borom madaxal nak bo mi tuddu takusan ak gee da wax ni mom manes na len noddal li tambale yetti noddu ba ci juroom noddu wa sufu suba min sudusi mi ngi tambale sudusam ba ak akhiri bay aji mujj li matla'il fajri ba ci fenku fajar halal mashhuri ci lañu siwé suba mom day ñew ci waxtu wo xam day fekk nit ñi nek ci ay nelaw dañu taamu ñu noddal ko noddu yété dañuy xéer nak bo defon guddigi juroom ben xaaj bu juroom yé jallé rek mu dess ben xaaj boba dañu sopp na ñu noddu yété ñu xassé tambali nodd nak mom man na ñëwé rek di nodd ka noddal rek ba ñaag ci suba jot deug deug nak ñu dal noddu salatu noddu wër ga ñi bolé as-salatu khairu minan nawm wa jawwasu daganal nañu jamhal muadhdhinina bolé way noddu ya fi maghribin ci timis wa khayriha ak ludul timis yaqinan ci lu wor bi sharti ay yakona ci sartu bu nekké kullu wahidin kenn ku ne minhum ci ñoom hala adhanihi ci noddom ga lil wahidi ngir yalla mi kenn waxan nan ko moy rek ñay noddu buñ ëppé kenn muy timis muy geneen man nañoo daje waxando ben yoon waye nak kenn ku ne day sam sa noddu bop ta baña jema tololek sa morom wa sunnatul azani sunnat noddu fi ma ci la nga xamne xaduma da wéyon na li maghribi ñel timis azanu wahidin moy noddu kenn rek ridan ku di kuñ gëram manam bu dé timis mo li ci gën moy kenn rek noddal ko ñu dal julli wa qawlu man waxi ka nga xamne azana nodduna min bahl azan ci gannaaw nodd ga na hadarat teewna as-salatu julli ga lolu bid'atun bidala tuhanu bob def nako doydal neena mu noddu ba agal na julli jotna hadarat salatu bim noddé rek wone ne julli jotna wax nodd bi day xamle ne julli jotna kon nodd ba noppi di ci tegaat julli gi jotna wax yu mel non dal mom bida rek la wana haw tere nañu qawluhu waxam ja min bahdihi ci gannaaw nodd ga na asbaha suba jotna aw wala muna ahli salati yeen ñan julli badiro gawantu len la jëm ci julli gi patay neena gannaaw bu noddé ba nopi bu cey tek na suba jotna de lu mel nonu sib nañ ko tax bimu noddé rek xam nañ ne suba jotna wala muna gaaw len ci julli way ñew len way julli gannaaw bu noddé ba nopi lu jëru ko tax nodd gi rek xam leena liñ bëgg xam le wala nu yaq fil adani ci nodd ga bax yun ak mbewte la waati daawun tadi ak jalgati ibn ngir bara feñna min shuruti man bokku ci sarti ka nga xamne yu azdinu dana noddu an kana mu nek saliman di aji mucc min al alhani ci ay yaq wa harifan tay aji xam bil waqti ci waxtu wa da itqanin tay boromu xereñe nekat kay noddu warna fexé ba xam baat nodd yi bu wéré wér ba nga xamne bu ko dé wax du ca juum waye di noddu di yaq baat nodd ga mom ëpp na def lool dañu bëgg ki noddu
xam baat nodd ya bu wér a wér boole waale ca xamaali waxtu wa nga xam ne it ca la war a yëkkati nodd ga waaye bu fekkee xamu ko waaye day sukkandikoo ci ku ko xamit ba tey baax na waaye bu ko mënee xamal bopp waxtu wa nag xam gu wér a wér loolaa ci gan wa an yakkoona ak mu nekk musliman di ab julit kooku am kay noddu faaw rek julit la war a doon ndax bu fekkoon di bi yéefar mu ne na noddu jublu caa tuubaale itam dana jot a tudd ay baat ci nodd gi te du àggagun ci baat yi nga xam ne mooy seere ak jullitam waa aqilan te aji xellu ku mel ab dof bu dikkoon ci waxtu julli jotee mu wax baat yi nam tëddee te juumu ci itam waaye daa fekk mu dof ba tey du baax du tax nodd ga mat kon sunna sañ sàkk woon amagut woo baali xan tey mu kàllaf lañ bëgg mu noddu teewul nag gone bu fekkee ne day sukkandikoo ci mag moo koy xamal waxtu wa xamal ko noddu ga na muy nodde mu dem noddu ba tey baax na wa zakaran tey góor gi moom ab sart la ci ndax ne nga noddu jigéen daa araam wa haadiran tey aji maandu mu maandu nag moom dañ ko caa sopp rek waaye bu fekkoon ne kàccoor la day def lu aay itam waaye teewul fexe na ba noddu nam baaxi rek dara sikku ci rek du tee noddu ga baax tumma tarattubul muaddiniina topp toftaloo ko way noddu ña xayrum moo gën min ijtimaahim seen dajaloo yaqinan ci lu wóor ñay noddu bu ñu limoo te du timis la ci gën rek mooy ñu toppante kee noddu jox moroom ma kee noddu jox moroom ma loolu moo gën bokk waxandoo ndax li ci ëpp buñ bokkee waxandoo rek am ci ñoo xam ne duñu sàmm seenug noddu ba day mujj mu am sikk bu dee timis nag moom duñu nangu tegaloo googu kenn noddu jox kee kenn noddu jox kee ndax loolu mën naa andi yéex a julli timis ca timis moom la tëgan rek mooy na kenn képp noddu su mënti ñàkk nag ñu koy xëccoo ne faaw ab lim ñooy noddu nag kon moom nañu waxandoo inna allazina naka ña nga xam ne azzanoo noddaloon nañu lil Mustafa ñel ka ñu tànn salla yàlla dool tedd nga alayhi ci moom rabbana sunu boroom wa sharafa te mu teral ko alayhi moo yàlla doolee nekk ci ñoom ñëpp ridwaanu rabbihim ngërëmal seen boroom maxa kulli saxaabati ànd ak mboolem saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne tattabaxa xeñtu na leen mooy mi ngi jéem a topp fañ awoon ñooñu xam sun juróom lañu siyaat mooy ku ñu wax siyaat wa bilaal ak bilaal moom siiw na xomaru ak xomar saxdun ak saxd kazaaka naka noonu awsun aws ñeex ma amul moroom alxuru yooyu le sang nee na juróom ñii ñoo masa noddal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wuute nañu ay daraja ndax bilaal moom daana ko noddal ci bu nekkee ci tukki ak bu nekkul ci tukki awsu itam nee nañu ku neexoon kàddu la ba mu jënd sax moo daan nodd ca Màkka nga dolli ca nag siyaad ak xomar ak saad ñuy juróom awalu man aji jëkki koo xam ne da sa sos na al ijtimaa dajaloo fii ci noddu Hishaamun mooy Hishaam ba'da an yutaaxa ci gannaaw bañ ko toppee def ko xalifa wa jaala te mu def allazina ña nga xam ne kaanu nekkoon nañu yusbitoona di saxal tarattuban ak toftaloo mu def leen yu addinoona ñuy noddu jamaahatan mbir mu ñuy mbooloo bokk nag waxandoo ci noddu moom ku ñu wax Hishaam moo ko sos moom moo fekkan ñi daan nodd ci tegaloo kee nodd jox moroom ma kee nodd jox moroom ma mu daal leen di boole ñu bokk waxandoo benn yoon def mbooloo loolu daal moom moo ko njëkk a sos moom Hishaam gannaaw ba mu nekkee xalifa waxaduhum seenu lim nag waxta xilaafati Hishaamin ci waxtu xilaaf ak Hishaam salaasat ñett la xallafahum yoo xam ne bàyyi na leen gannaaw
xayrul anaami ngeen ci mbindeef yi wa azanoo tayit noddaloon nañu lil xulafa ñel mboolem xalifa yi xayra xali nday xali ñene waxi saam di boole ay noddkat ñi bokk noddandoo ñett képp la ñoon booba te ñett ñëpp fi leen yonante bi bàyyi woon tayit ñett ñooñu kat noddal nañ mboolem xalifa yi ba mu des aliyu rek lañu noddalut wasiida dolleef na baadahoo ci gannaawam kasirun aji bari yan jëli joj dana feeñ kon bokk noddandoo ñett ko cosaanoo waaye gannaaw ba nag la ab lim bu bari bu ëpp ñett di dajaloo bokk di noddandoo fa man araada ku bëgg nag an yu azina mu nodd abadan faaw foofu kon moom yu zan yi day ñaareel lafzahu baatam ba kama warada naka mu rote ilal axirat ndare baat ba ca mujj walaw lafza assalaatu xayrum minan nawmu ak doonte sax day baatub assalaatu xayrum minan nawm li man ñeel ka nga xam ne baata fanaan na day fa moom dalaa bëgg xamal nag nañu noddee dëgg-dëgg mu ne la ku bëgg a nodd te mu aw yoon day na ko wóor ne mboolem baat nodd yëpp bu ca nekk dañu koy wax yaari yoon ba mu des laa ilaha illallah baat bi ci mujj muy laa ilaha illallah moom benn yoon lañu koy wax waaye ba ci assalaatu xayru minan nawm ji ñuy wax ci noddu suba sax dañ koy wax yaari yoon waye ji dana dikke bi shahadatayhima ci seen yaari seere ya murajjihan mbir muy aji deltoo ixaasatan ngir merloo lahum ñeel leen bi afaxa ci lu gën a yëkkatiku min sawti yi ca kàddoom nga ak awri gi aji jëkk jëxëran ci ak biral bu ko defee nee na booy nodd bul fàttee ni yaari ashhadu yi da nga leen njëkk a yëkkati del leen yëkkatiwaat nag yëkkati boo xam ne ca bu ñaareel ba lay gën a xumbe ci bu njëkk ba di sax du tee bu njëkk ba xumb waaye nag na nga ko yëkkatee ca bu ñaareel ba moo war a gën a xumb wax yi wu njëkk wa jaasiman bi mu ngi aji maas ak nekk axira kulli jumlatin mu jub bépp jumla mulaasiman mbir mu aji taqoo loola jaasiman day firi mbir mu ngay aji jasam ñi jàng naxu ñooy wax lu mel noonu waaye lim juulu fi rek mooy booy noddu fa sa baat di daaneele doo fa maas nga fa dëkk danga fay def maas ak nekk te dindi nga fa nekkoon xam nga allahu akbaru rub lay maas waaye booy nodd ngay wax allahu akbar dafa maas ak nekk ashhadu an la ilaha illa allahu maas ko lonk moo fay nekk waaye booy noddu ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah fexe ba jàng boobule hayya ala salaati doo ko wax booy noddu ngay dëkk ñaar tomb ñi dafa maas ak nekk wax ne hayya ala salaa fexe ba jàngaat boobu yépp noonu lay mel nag waxat na xaw tere nañu alfas la tàqale ga bay na kalimaat yi diggante baatam ya walaw di ko ishaaratin ak doonte day ci lu mel ni ak junj li sey in jëm ci dara dañoo bëgg daal booy noddu boo waxee ab baat teg ca ba ca topp rek waaye doo fa teqale dara et buñ la nuyoo bul fa jaarale fay nuyoo ba buñ la nuyoo sax bu junj di wan kooku ne ko fay naa la kat ndax damay noddu door a jàll ca noddu nga déedéet dañoo bëgg daal booy noddu moom baat boo wax rek teg ca ba ca topp dara bañ a dox ci diggante ba wal yëbb ni na jokk nag in fassala ndem tàggale na in lam yazhara ndem feeñut toolun ab yàggaay bi xay suqat yu zannu ci foo xam def na ko jort aaxara muy kaneen wala bi xay suqat yu zannu ci foo xam def na ko jort aaxara muy ganeen nodd su fekkee lañ ko aaye woon ci muy nodd ba noppi di ko teqale maanaam wax ba noppi ne tekk bañ a waxaat mbaa mu fi jaarale dara def na ko lay tax ñu ne nodd ga yàqu na ko bàyyi tàmbaliwaat geneen mooy rek mu yàgg ba nga xam ne ku déggoon muy nodd day wax na ma defoon daa nodd ba noppi mbaa mu defee ne geneen nodd la gu bokk te googa su demee noonu daal moom seeboo mu tàmbaliwaat waaye bu dul loolu nag kon day susale ci baat yi waxan rek jàll amal iqaamat daal iqaam fa sunnatu sunna la te fii joj dana dikk
xayna mbir mu muy jëm sunnas jëm bil ittifaq ci ak depo inda salafi fa dawal ba liqam mom neena sunna la waye li balikhin ñal mukallaf yusallihu dana julli fazdan mbir mu muy kenn yana mukallaf bu goor muy julli mom dong mom liqam sunna ci jëm la manam mom faaw moko man defal bopam dool am sunna ci bu fekkone dañuy mbolo mom bu kenn xasi liqam rek yobal ci dess waye nak bu de kenn kep ko xamni goor la di mukallaf muy julli mom liqamam sunna ci jëm la moy mom rek moko mëna defal bopam waye kenn watu sallu def nako sunal liman ñal ka nga xamni yusalli dana julli bi nisaay and ak ay jigen fi zaman ci jamono goor go xam day julli and ak jigen nak kon mom sunna la ci mom ndax jigen liqam dañ ko sopp rek ak itam wax ko ci suuf bu dee jigen waye nekam goor gi nak moy julli and jigen ñi kon mom mo leen di jité kon mom ci bopam mom lay sunna ci mom mu liqam wa kawnu man nekku ka nga xamni yuqimu dana liqam da tatahurin di boromuk laab mustaqbilan tay jublu xibla wa qa'iman tay ji taxaw duri xamef nako nadban muy ak sopp ñana kay liqam na fexe ba amuk laab te bum taxaw rek liqam nonu ti amul ak laab tayit na jublu xibla tayit na taxaw baña tok lepp dañ koy sakku ci kay liqam wa kawnuhu nekam nga mim man diko xamne yusalli dana julli tilka goge julli mimma bok na ci li nga xamne ustuhibba soppef nako indahum fa ñew la shakka amul ben sik sak ci lolu sopp nañu kay liqam nara bokku ca julli ga waye nak di liqam te naruta bokku ca julli ga lolu sopp ñuko wahiya mom liqam nak tafi dana dik dil fard ñeel julli farata indahum fa ñew wa in kana ak donte nekkon na qada andi ak fay zaata haddudin tay borom limu ya yinu ko dana gar neena liqam mom sunna la donte sax julli ga tay goñi fay rek waye bu xasse nek julli farata dal mom donte bor la buñu fay du tay rek ñu liqamal ko sunna la donte dal limu itam dial julli mbayat mbay bare bare du tay genn gu ci ne rek sunna la ñu liqamal ko liqamu bopam wa sahaha wiralna as-salata julliga ba'dhum len ci ñoom walaw qaturikat ak donte baye fon nako xam dañ ci ak tay wa ba'dun len ci way xam ni nak xat abaw bañ nañu wëruk julliga ne ñen ñi nenañu boko tayon bañ liqam itam du tay julliga baax te joju wax mo gëna wóor am ñene nak boko tayé te liqamo julliga du baax way iqamat dem liqamna mar'atun jigen mun faridatun judi aji wet shiran ci yalu fa ahsanat kon rafetalna rawahu netli nako ar-rashidatu way jubnya jigen budé julli mom rek nga xamné andut ak goor dañu sopp mu liqam ba nopi nak wax ko ci suuf bañ ko biral motax mu ne indi ngir al iqamatu liqam nga mahal istidari and ak yalu ga nadban yaari sopp la fi haqiha ci aqam mom jigen ja la tumari bul werante kon jigen ji mom mu boole yaar yoyu liqam nopp yalu ko wax ko ci suuf yoy yaar yep yu ñu soppale ci mom wa man arada ku bëgg an yuqima mu liqamal li salati ñel julli ga li wacc rabbihi nga jëmi boromam ba allasi ba nga xamne yooti dana joxe as-silati mayya fal yufridan kon na wétal moy na wax baat bu ne ben yoon bam dis allahu akbar kep dana ko leral legi mom dong lañ ci wax ñaar yoon wal yori bantana ihrab moy baat bu ne ko mas lam wara mas mu fan yeen bir mu mi aji ñaarel takbiraha kabaram ba bat an ci tambali waxat man ak ci ak mucc yaq fi yeen kon mu top neena boy liqam da ngay wax baat bu ne ben yoon bam dess allahu akbar mom ci njël ben gi ci mujj yépp da nga koy wax ñaar yoon waye ku bokk te mom rek ben nga koy wax tayit fu nek nang fa mas ga fa deuk ngay wax allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah fu nek nga mas ko fa deuk lu way nak fa nga xamne fa la sa kaddu taxawé parce que kaddu taxawum say ba mas ko nek ndax lolu rafetal aw jangine la bu dé ci arab yi mom arab yi duñ tambali ab baat mas ko nek waye buñ dé taxaw itam ci ab baat buñ ko mas ko gu bokk te gog nek wa yaqumu dana jog man ka nga xamne yuriduha
dana nam julli ga mahaha andak liqam ba aw ba'daha wala ci gannaawum bi qadri taqatin ci kem katan idan bobé yana yow na bu fekk liqam mo nga bëgg bok ci julli ga rek yaay seet bu la nexé bu waji tambali liqam nga jokk xaat fi sa dali taxaw la nexé bayyi ba mu nek ci biir liqam bi nga doora jokk bu la nexé tam bayyi ba liqam ba daanil nga doora jokk